بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيد الوجود العالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المعذر ولتعتفي بنصرة تأتي لنا بالسفر. ربي سهل الصدر ويسر الأمر واعلس عقدة من لساني يفقه قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu safoo di ñu seetaan te dañu topp suñu émission ñu tuddee faju mag ñi fii ci Al Moubachira TV. ñu ngi nuyu sang yu góor yi di nuyu sang yu jigéen yi, ñu ci biti réew mi ak ñu ci bitim réew. mbokk yi ñu ngi waat ak ñun ci suñu jàngale, ñu ànd ceeg ak yéen gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi wax nañu bàyyi xel jaamu yàlla. ñu ngi woo ñëpp nañu jaamu yàlla te xam ne jaamu buñ koy jaamu mooy lu ñuy jut njëriñ, ñàkk buñ koy ñàkk jaamu mooy lu ñuy jut ak lor. bokkaale yàlla nag mooy bàkkaar bi gën a rëy. yàlla dina jéggale bàkkaar yëpp ba mooy ki nga xamante daf koy bokkaale, ndax bokkaale yàlla dafay indi ak lor te day indi ak mbugal ci ki nga xamante ni moom mooy ki koy def. mbokk yi nañu ragal yàlla, xam ne ragal yàlla mooy lu ñu jëriñ ci àdduna te moo ñu jëriñ ci àllaaxira. ragal yàlla nag mooy topp ndigalu yàlla yi ci ni la ko yàlla digalee nga defee ko noonu ak nim ko bëggee ak nim ko gërëmee, waaye du yow ni nga ko mënee ak ni nga ko bëggee ak ni nga koy gërëmee. nañu ragal yàlla ci suñu wax, ragal yàlla ci suñu jëf, ragal yàlla itamit ci li mooy ci li feeñ ak ci li nga xamante ni dafa nëbb. loolu buñ ko defee rek ci lu feeñ béral ak ci li nga xamante ni mooy ci yellu, yooyu yëpp nag buñ ko defee mooy li nga xamante ni mooy li jëriñ jaam bi. mbokk yi suñu jàngalaat ba tey yàlla mu ngi wax ak doomu aadama yi, wax ne yaa ibnu aadam, yow doomu aadama bi, maa xalaqakum suddan, binduma leen rek ngeen booyal leen, bàyyi leen kese ba lu leen neex ngeen def. te li ngeen di def xam leen ne dinaa leen ko laaj bu ëllëgee, dinaa leen ko laaj. te xam ngeen ne li ngeen di jëf bu ëllëgee dinaa leen ko fay. bun bàyyiwuma leen nii rek, booyaluma leen rek, bàyyiwuma leen nii rek ba ku nekk la mu neex mu def, nam ko santere mu defee ko, jéemuta xool ndax baax na wala baaxul, ndax làmboo na gërmaane yàlla wala làmbul gërmaane yàlla, ndax yàlla gërëm na ko wala gërëmul ko, ndax yàlla bëgg na ko wala bëggul ko. loolu nañu xam ne yàlla bindul ñu fii rek bàyyi ñu nii kese ñun rek. yàlla nag wala ma taraktukum habasan, binduma leen nit, bàyyiwuma leen ngeen nekk di fo, di caaxaan, di def yenn xeet yi nga xamante ni amul benn njëriñ. déedéet, yàlla mu ne dama leen naa bind ngir ngeen jaamu ma. waaye nag wa ma xalaqtukum li aksara bikumul min xillatin, mu ne binduma leen nit tamit ngir ngeen di ëpplante, di bëri wante, di wax ne maa fi ëppi doom, maa fi ëpp alal, di maa fi gën a néewit, maa fi gën a bëri le. mu ne déedéet, ci lu tuuti mu ne déedéet, binduma leen ci loolu. ba tey loolu taxul ma bind leen. mu ne walaa li tastasinu bikum min waxsatin, mu ne binduma leen nit tamit ngir ngeen wéttalikoo gannaaw bu ngeen wéetee, ndax ngeen wéttali wante ci àdduna. déedéet, loolu taxul ma bind leen. li tax ma bind loolu walaa li istanax bikum al amrin qad ajastu anhu, mu ne du càggante ngeen di xettalikoo wala ngeen di dimbalikoo ci kaw mbir moo xamante ni da ngeen caa lottu. loolu taxul sax ma bind leen. waaye nag wala xalaqkum li jalbin manfaatin lii, maanaam du càggan, binduma leen lu càggan ngeen di bijji wala di julli ak njëriñ ci man, ngeen di jëriñu ci man. déedéet, loolu taxul ma bind leen. wala li daf'il mudratun ani, di càggani tamit li nga xamante mooy protéger ak lor bu bàyyeekoo ci man. loolu it taxul ma bind leen. li tax ma bind leen daal, li tax ma bind leen yàlla mu ne li tax mu bind ñu lii li ta'buduni tawilan,
ngir ñu jaamu ko jaamu goo xamante ni jaamu gu yàgg la. jaamu ko nag mooy ñu xam ko, ndax yàlla boo ko xamut doo ko mën a jaamu. arifuni qabla an taxbuduni wa in lam taxrifuni fa kayfa an taxbuduni. bon bala nga may jaamu danga may xam, dangay xam li yàlla santaane, xam li yàlla tere, nga man koy moytundiku lu mu tere waaye mën a def li mu santaane. xam ko it ci saatu, xam ko ci sifa, xam ko ci ay asma. yooyu yëpp nag boo ko defee ci ngay mën a jaamu yàlla gi am loo xamante ni day nekk ngërmaane, day nekk li nga xamante ni mooy day jëriñ. yàlla ne wa maa xalaqtu insa wal jinni illa li ya'rifuni. binduma doomu aadama, binduma jinne lu dut ñu jaamu ma. liñ ci li ya'buduni mooy li ya'rifuni. boo binduma leen pour moo ñuy ëppalante ci àdduna wala ñuy caaxaan wala ñuy fo wala ñuy def lu leen neex. dañu naa bind daal ngir ñu jaamu ma. jaamu ko nag mooy li nga xamante mooy li koy jëriñ. wa taskuruni jazilan, ñu sant ba ma dolli leen. waaye nag mu bind leen ñu may sant, buñ ma santee ma dolli leen ci li nga xamante ni mooy teraanga ji may joxe. wala in zakartum la azidannakum. loolu it yàlla wax na ko ci alquran. bu ngeen santee daal ma dolli leen. bon bu nit bëggee dolleeku il faut que muy sant yàlla. watu sabbihuni bukratan wa asilan. ma bind leen ngeen sàbbal ma ba ci suba ak ngoon. bu subaa ngeen sàbbal, bu ngoone ngeen sàbbal ma. loolu it tax na ma bind leen. waaye walaw laa anna awwalakum wa axirakum wa hayyakum wa mayitakum wa saxirakum wa kabirakum wa xurrukum wa habdukum wa sukurukum wa inaasukum wa insukum wa jinnukum wa xayrakum min al asiya law ittamu ala taati lam yasidu zalika fi mulki misqaala saratin. yàlla mu ne bu fekkoon seen waay njëkk ak seen waay mujj, ñii dund ci yéen ak ñu dee ci yéen, ñi ndaw ci yéen ak ñu mag ci yéen, góor yi ak jaam yi, góor ña ak jigéen ña, jinne yi, nit ñi ak jinne yi, ñu moy ak yu moy ak loolu, bu ñu dajee woon ci ne nañ topp yàlla, yàlla mu ne mënuñu yokk ci sama nguur ga dara. waaye it buñ dajee woon it ne nañ mooy yàlla, mënuñu wàññi sama nguur ga man yàlla dara. moo tax ne yàlla ne bu noon fekkoon ne seen way njëkk ak seen way mujj, ñu dund ak ñuy dee, ñi ndaw ña ak ñu góor ñu mag ña, góor ya ak jaam ya, góor ña ak jigéen ña, jinne ya ak doomu aadama yi, ak ñu may ak loolu buñ dajee woon ngir mooy ma, mooy giñ may mooy ci kaw suuf mëntu tax sama ñu wàññi ci sama nguur lu tolloog misqaala sarra nag mooy pepp suuf la ko gaañi def firee. waaye nee nañ la ko gën a tuuti, ndax loolu am na lu ko gën a tuuti, loolu la ñu tuddee sarra. ñu ne bët yi mënuñ koy gis, bon lu toll noonu mënuñ koy wàññi ci nguur ak yàlla gi. bu fekk ñu ñëpp dañoo maasale woon ngir man bëgg koy mooy, mënuñ koy fexe ba loolu wàññeeku. bon jaam bi daal lu war ci moom mooy mu jaamu yàlla, xam ne lépp lu mu def pour boppam la, waaye deful ko pour yàlla, deful ko pour keneen, pour boppam la koy defal. yàlla nag mu ngi koy wax wa misqaadu qawluhu taala, dëggu moom yàlla ci alquran mu ngi naan wa man jahada fa innama yujahidu nafsi fa inna allaha ganiyyun anil alamin. ne képp koo xam ne jëf nga, sa jëf ja sa bopp rek la ñeexal. bu jëf ja baaxee yow la ñeexal, bu jëf ja bone yow la ñeexal. na nga xamante ne yàlla moom ku xoom la ci mooy xoomal ku xoom la, waaye tamit mooy xoomal mboolem loo gis ci àdduna bi. lépp lu yàlla def rek nit ki da ci am teraanga, xamal ne suñ borom mooy ki nga xamante ni moo ko jox te am na lu ëpp loolu. ndax lu ëpp loolu mu nga fa du wut ne méthode boobu wala cër boobu noonu ngay oomaloo nga yaakaar ne foofu rek la teraanga yàlla nekk. teraanga yàlla mu nga ca fépp. bon képp koo xamante ni yaa ngi jëf, xamal ne da nga jëf sa bopp la, te it bés dana jot loolu danañ la ko laaj. moo tax mu ne yow doomu aadama bi kama tuddinu tuddaanu, ni nga leblee rek loolu lañ lay fayee. wolof ne luñ la fay tey nga mer, waaye xoolal li nga leble woon démb. bon doomu aadama yi war na fexe xool lu muy leble, te buy leble nay leble bu baax. moo tax mu ne kama tax mal tujj si, ni nga jëfee lañ lay fayee. bon nit ku liggéeyut bu weer deexee duñ ko fay. bon nit ku nekk la nga fay, la nga liggéey rek loolu lañ lay fay. bu fa liggéey buñ la fayee nga mer baaxul, xoolal li nga liggéey moo baaxul. bon kem ni nga liggéeyee kem noonu lañ lay fayee. bon nañ fexe bu ñuy fay ëllëg lañ ñuy fay mu nekk fay bu baax. ñu fexe jëf ju baax, ndax loolu mooy li nga xamante ni mooy lu ñu jëriñ ci àdduna, waaye mooy lu ñu jëriñ ëllëg ci àllaaxira. mu ne kama tasra tasudu, kum ni nga bayee noonu ngay góobee.
bu nit ñi da bay nag di engrais di defar mu baax di seppi yu bon yi di saxal yu baax yi yow nga boole yëpp maasale bàyyi noonu bu ëllëgee bu nit ñi di góob it loolu ngay foccee ku ci nekk nag li nga bàyyi li nga ji moom ngay saxle li nga saxle moom ngay foccile li nga foccile moom ngay ñorle li nga ñorle moom li ngay góob bu doomu aadama yi na fexe ba lépp lu muy bay mu nekk lu baax fépp loo xamante ni lu muy fay bu ëllëgee mu nekk loo xam ne lu koy jëriñ la loolu mooy li nga xamante ni moom lañ leen indiloon suñu jotaay yu jàngale fii ci émission faju mag ñi ci Al Moubachira TV di leen jox di daje benn yoon incha allahu rabbi di wax ne bu fekkee rafet na kooku dañ koy gërëmee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu jubee ñu sante ko yàlla mi nga xamante ni moom mooy kii maye te kattan ci lépp ci loxoom la nekk ñu leen wax ne bu amee njuumte ngeen jéggal ko jaamu yàlla bi nga xamante ni moom motut te bëgg a wax ak yéen di leen dox di daje beneen yoon wa axiru daxwaana an alhamdulillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu